asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara bi ñoo ngi ñi fi teew ñëpp kàddu yi ñu yëkkati nag ay kàddu soññee la xam naa du gudd ndax taamuñ wax ji di soññee bi nag mi ngi jëm ci suñ bokk soxna yi comme que liggéey bu amee doole soxna yi ñoo ko dooleel ñi ngi soññu ñëpp waa daara ji yëpp ñu xam ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn kese moomu ko képp ku ñëw ci daara bi na xam ne boppam la fi teewal te tamit bu kenn bank say loxo ne damay xaar kenn def dara ndax liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk na ku nekk jàpp ne bu toogee bank ay loxoom rek liggéey bi du dem fenn te ñun ñëpp dañu décider ne dañu liggéey Sëñ Mbàkke Buso Sëñ Mbàkke Buso kenn moomu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk kon nañ gën a góorgóorlu bu baax te xam ne liggéey bi suñu liggéey la ñun ñëpp ñoo ko bokk di dellu nag di soññewaat ci teg bi ñu gën a góorgóorlu ci teg bi te xam ne daayira bi tamit du daayira Poroxaan dong ndax bari na ñoo xam ne sama genre gi dañuy bàyyi ba Poroxaan ñëw rek ñu ne dañuy teew te daayira bi loolu doxalu ko ñu gën a góorgóorluwaat ci teg yi nag am na jaayante mais ku nekk bu defee sa xel ni que di nga matal jaayante bi rek di nga ko matal mais bu ku nekk jàppee ni danga war a yem ci teg normal bi rek 3000 francs yi foofu ngay yam te nit ku nekk dafa war a ñaan yàlla di développer. ñu fas yéene tamit di waajal événement Porokhane bi te na ku nekk xam ne bu demee tamit dafa dem ngir liggéey Soxna Jaara bu kenn xaar kenn ci dara ñun ñëpp ñu góorgóorlu gën a fonkaat liggéey bi xam ne liggéey bi suñu liggéey la te ñun ñi ay ndaw lañ suñ borom nag mënoon nañu xiir ci beneen yoon mais dañu wax alhamdulilah ba mu ñu xiiree ci yoon bu baax bi te daayira bi tamit jàpp naa ne chaque jour bu ñu ñëwee dinañ fi jëlee ay leçons kon nañ góorgóorlu jàppante waa suñu biir xam ne liggéey bi suñu liggéey la ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun soxna yi ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax maa ngi jaajëfal ñëpp. profito soññ ñi nga xam ni ñoom lañu wooyee jeeg gi nga xam ni ñun ñoo leen takk ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad ñu jóge seeni kër yi waajur ñëw sëy si ñooñu ñu xam ni liggéey bi ñoom ñoo ko moom ndax ñi nga xam ne ay jànq lañ nekk fi dañuy sëyi ëllëg dañuy dem te amaana mën nañoo dem ci yeneeni gox kon ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk si nag ci gox bi nañu xam ni nañ ñëw jege si Soxna Jaara ñoom su ko defee ñu ànd ak moom ci liggéey bi ndax suñ borom moom defal na ko tawféex ba moom daa mel ni dafa dëkk ci dëkk bi ñu doo fi màgge fi yare fi waaye nag dëkk si waat fi kon loolu la ñuy ñaanal bépp soxna bu nekk ci daara ji mu bañ fee génn waaye ñi jot a ñëw kalaas soxna andi caan gi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam nañ soññiwaat seen bopp bu baax xam ne liggéey bi am nañ fi place bu rëy bu yaatu bu leen fii xaar ndax dafa wax ni waxtu wi xaw nañoo xoj ki ñuy joxaat kaddu ci kaddu organisateur lay jël di Serigne Baye Serigne Lom di secteur bu yaatu bu am doole boo xam ne li ëpp ci liggéeyu daara ji ñoom ñoo ko yor ndax ñoom dafay mel ni ñoom ñoo fiy njëkk ñoo fiy mujj bërëb bañ jëm ci Porokhane it ñoom ñoo fay njëkk ñoo fay mujj bu setee ñoom la bu baas yi tàllee ñoom la bu courant bi leeree ñoom la kon dañuy jox Serigne Baye Serigne Lom mu jël kaddu ci waa organisateur. daayiratul Jaalibatul Maraaxib di rafetlu kaddu yi nga xam ne ni moo fi jëm yëpp di nuyu jëwriñ yi nga xam ne yëpp yëkkati nañu fi ay kaddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla. gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax ndaje mi ñu def nii am na solo lool wax dëgg yàlla bu doon daayira bi mbooloo membre yi nii lañ nekk nii kon jàpp naa ni ci wàllum lu jëm ci wàllum budget lépp mën nañ see bañ am benn gàllankoor ndax mbooloo mi fi teew nii am na solo lool. boo nekkee ci liggéey di liggéey da ngay bàyyi yu bare di jëlee yu bare ñu gën a boole xol yi gën a ànd gën a nekk benn gaa def nañ ko mais nañ ko gën a yokk bu baax a baax ndax ku nekk xam ne organisateur yaay dalal te Porokhane doy waar boo xam ne nii bari na mbooloo mu fay dajee moo xam ne nii surtout dal ko suñu amul maîtrise rek yaataluñu xol yi dalaluñu xel rek loolu dañuy indi jafe-jafe boo xam ne nii day metti lool nañ gën a boole xol yi bu baax a baax gën a ànd gën a nekk benn di wax ni organisateur du question ni ñoom rek ñooy daayira Jaalibatul Maraaxib déedéet loolu na ko ñëpp xam mbooloo mi yëpp dañ ko war a xam ndax bari na lu organisateur di dugg ñaar yu sëpp mbooloo yu ci bari dañ leen di xaw a seetaan ci yenn liggéey yi
muy lu mel ni Porokhane bu ñu demee di wàcce bagage yi wala bu ñu màggalee Porokhane bay raxas bagage yi yëpp jigéen ñi kese kese ñoom ñoo koy def te mën nga koo compter boo ko xoolee daanaka ñi bokk ci organisateur képp ñoom lay doon ndax damaa jàpp ni organisateur ak ñi nekk organisateur te bokk ci daayira bi bokk ci daayira bi lépp benn la kenn ku ci nekk boo ko gisee sa morom di liggéey war ngaa mën a ñëw jàpp ci la nga xam ne nii moom lay def ndax kenn ku nekk waroo nangu sa morom gën laa nangoo liggéeyal soxna Jaara te ku nekk xam ne nii Porokhane képp ku fa dem soxna Jaara moo tax ñu di fa dem liggéeyal soxna Jaara bu moo tax ñu di fa dem organisateur yi nag kenn moomu ko amul benn membre bu ko moom ñun ñëpp ñoo ci bokk yem ki nga xam ne nii moo ci nekk mag ba ki nga xam ne nii moo gën a nekk xale man yow ñuy wax ne organisateur yi di nañ seen porte yëpp képp koo xam ne nii ba ngaa bokk ci organisateur moo xam membre bu góor nga moo xam bu jigéen moo xam ndaw moo xam mag et puis ne suñuy porte nga ñëw bokk xëy na duñ mën a def ku ndayee si mbedd bi ne la ñoo bokk ci organisateur duñ ko mën mais woote bii nii képp koo xam ne dégg nga ko ci sama kàddu gu xeebu gi ñu ngi leen ñaan ñu jëm Serigne Mbacke Bousso bu dee membre nga bu bokk ci daayira bi te amoo xëy na benn poste boo xam ne ni yaa ngi ñëwal nga bokk ci organisateur yi ndax organisateur yi liggéey bi bari na te yaatu na te daayira bi damaa jàpp ne bu dee 100% la boo xoolee 70 personnes yëpp organisateur la war a nekk ndax organisateur daa am solo lool ci ab daayira ba pare ñu gën a fonk daayira bi nag bu baax a baax koñ boo dem am na ñu fa sos daayira moo xam seen daayira sëriñ la moo xam daayira bu mën a nekk la daayira bii nii nañ ko fonk bu baax a baax gën koo jàpp ndax daayira bi suñuy mën naa wax ne suñuy bàyyi ñoo ko sosoon ba suñuy mag ba tey ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ci nekk ba suñuy rakkaat nañ ko fonk bu baax a baax gën a yaatal xale yi ñuy ñëw daayira ndax xale yi ku nekk xam ne ñoom ñoo koy mujj ndax tey ñu sosoon daayira ñu si bari nekkatuñ ñun ñoo fi nekk ak suñuy rakkaat nañ yaatal xale yi bu baax a baax gën leen a nàmpatal ci daayira bi gën a nàmpatal tamit soxna yi ñuy ñëw ci daayira bi sama boobu laa koy commencé nañ leen yaatal ñu gën a ñëw ci daayira bi te gën a fonk divisement yi nañu daayira bi képp ku ci bokk ak muy góor muy jigéen da nga war a jënd da nga war a xool ci divisement di ko sol surtout fu mel ni Porokhane ñoo bëgg képp koo xam ne si daayira bi nga bokk moo xam ndaw moo xam jigéen da nga xool ci divisement nga sol ko ndax ku nekk xam ne ne xëy na divisement cherul wax dëgg yàlla jëfoo da am ni si ñëpp maa ko am ko te nag ñuy wax may ñaaxat ci organisateur yi na leen na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax lépp lu ngeen defoon daaw ren na ngeen def lu ko ëpp te boo dee liggéey ne kenn du ma critiquer loolu amul fenn loolu mënut a nekk muy président muy ko mën a nekk dañuy critiquer ndax critiquer dafa bokk ci yoo xam ne nii dafa ànd si liggéey day doxal ak liggéey ndax am na faay yooyu def yoo xam ne nii xëy na doo ko xam te doo ko gis ndax bët la ngay fàtt du ko gis bu ko gisoon du ko fàtt te ku nekk xam ne ni jël li muy am solo si kanamu doomu aadama bët boo ko fa am njëriñ foofu kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a yokk parce que ñun organisateur ndaje yi ñoo koy njëkk ñoo koy mujj loolu nañ ko xam te képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci organisateur ñëwal nga bokk ngir jëm yàlla ak Serigne Mbacke Bousso ubbi lañ la porte yëpp moo xam foo bokk ak foo mën di nekk ñëwal nga bokk ci organisateur jàpp ci liggéey ndax organisateur yi personnel bi nga xam ne nii moom lañu soxla dëgg amaguñ ko buñ soñoon daayira bi ñu ëpp ñëpp dañuy ñëw bokk ci organisateur yi xataluñ kenn buñ soñoon ñëpp a ñëw bokk ci organisateur yi xataluñ kenn muy xale muy ndaw muy wax buñ soñoon ñëpp dañoo bokk na ñëpp ñëw nag jàpp ni dañuy liggéey Serigne Mbacke Bousso si suñ kenn soxlawuñ kenn te yàlla xam ne buñ soñoon ñëpp dañuy ñëw dugg ci organisateur bu ko defee liggéey bi gën a dox gën a jëm sa kanam ndax kenn kuy liggéey ndam nga bëgg képp kuy liggéey rek ndam rek nga bëgg te xam ne ni Porokhane sar yi xaw naa diis bu baax a baax nañ gën a góorgóorlu surtout ñun organisateur yi bu ne cëpp nañ xam li nga xam ne ni moo ci indi ñu def ko li nga xam ne moom lañ ko daan defee amul sangu ji amul sañse amul defaru amul dara képp koo xam ne yaa ngi dem Porokhane jàpp ni sa divisement mooy nekk si sa sac du leneen bu dee ñun ñi nga xam ne ñun ñooy organisateur ñun ñëpp nag noonu la ñu war a def képp koo xam si daayira bi nga bokk waroo faa dem di doxee leneen ndax boo gisee nit di liggéey même boo bokk si organisateur war ngaa mën a ñëw jàpp mais dafa am ñoo xam ne ñu mel ni man dañ naan ah man de bokkuma si organisateur kon damay toog di leen seetaan ndax su ma si duggee mën nañ maa wax dara wala mën nañoo wax ne bokkuñu déedéet ñun doxewul noonu boo diwuñ kenn siisuñu kenn yàlla ubbil nañ suñu bopp ñëpp képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ñëwal nga bokk maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne organisateur bi lépp lu ngeen dund la lépp lu ngeen def jàppale ni defagu leen dara ndax ku nekk xam ne liggéey bi du mas a jeex dañ cey nekk ba jóge fi suñuy rakkaat ñëw nekk ay organisateur di ko doxal muy wéy kon amul yamuwaay amul fenn koo xam ne am na baax dañ ciy nekk rek ba ilaa yi ji yàlla yàlla dafa dégg ak topp maa ngi jégalu bu baax a baax si kàddu mu nekk commission boo xam ne li mu soxla ci mbooloo dafay mel ni amagu ko ndax bari na ay sous commission yu war a nekk ci biiram ndax lu ci mel ni sous commission restauration war na ko am war na am sous commission cuisine war na am collage
war naa am sous commission café kon dafay mel ni commission yi mu soxla dëgg amaguñ ko. loolu nag mbooloo mi ñooy dem jege waa organisateur ñu bind leen saytu leen xool leen ci ban domaine lañ mane ñu yóbbu leen fa. ndax su fekkee dañoo toog rek croiser suñuy baraam yi waa organisateur kat dañoo woowuñ ñu wala dara bu doxal yëf yi kon ñoom nañ leen gën a jege bu baax. ñu ngi leen di ñaaxit ci Porokhane yi ñuy dëmmal ndax programme bi ren dafay mel ni dañoo bëgg incha allah si kàttanu yàlla buñ ci àggee camion bi day xëy Serigne Fall toog moom moo koy bind. benn bis yi nga xam ne mooy yóbbu nit ñi dañoo bëgg ñaari xëy ci talaata ji benn bi gont nga xam ne problème bi ñu fi daan am di guddee yenn guddee yi dootuñu daal. Serigne Khadim Gueye moo koy bind benn bi Serigne Cheikhouna Dieng ak Serigne Makhtar Top ñoo koy bind. kon képp ku bëgg a bindu na nga dem jige te booy dem nga yóbbaale sa reçu Maam Jaara ndax reçu boobu moo lay permettre ñoom ñu mën laa bind ndax bala ngaa paas da ngay matal addiyee soxna Jaara ji ba pare soo ko paas waaye daggu paas toog te yow la fa war a dundal nga war ko faa lekk war ko faa naan joxe woo ko loolu bokk doxal mbooloo mi kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax beneen bi ci desit ñu ngi leen di fàttali guddi xasida gi nga xam ne moom la turandoo Serigne Fall yi di amal bu ñëwee suba la Kazu Rajab gi di bisu Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké taxawaay bi nga xam ne daara ji daana ko ci taxaw ñu yokk ko bu baax ndax ñoom it ñu ngi ci wàccaaw yi te dinañ ko amal insha allah mu war a nekk le 26 janvier ajjuma bi ñu jëmit Serigne Cheikhouna Dieng moom moo ko aaye kër Baye Sadikh Dieng ñu ngi koy fàttaliwaat mbooloo mi ñu teel a génn xam ni fi mu toll nii dañoo toll ci programme Porokhane te Porokhane dafa nekk lu diis dañ góorgóorluwaat bu baax ci addiya yi ndax sànq wax nañ fi lu demee ni ki budget Porokhane ndax toll na ci 2 millions et quelques mille kon loolu dañuy góorgóorlu rek suñu borom jàppale ñu ci waaye lañ fay fere ak membre yi ni ñuy doxee néew na lool kattan gi néew na lool dañ góorgóorluwaat ci addiya yi xam ni mooy jagal bis ba ndax suñuy nawle lañ fa nekkal ay daayira ñuy ñëw di indi seenu liggéey di ñu ko jox kon ñun ñi nga xam ne ñoom ñun la ñuy jëbal liggéey bi dañ caa war a woon a Pastef ak njàmbaar di soññee waatit ci social bi nga xam ne Serigne Aslo moom moo ko jiite ak Serigne Abdou Khadir Diobal di ko soññee ci mboolem commission yi ndax commission bu ci nekk wutaloon nañ la ay jëwriñ yu lay laaj social boobu te social boobu forcé wuñ ko kenn ku ne dañ laa laaj loo man weer wu dee ñaata nga mën a joxe nga ne fukki dërëm kon fukki dërëm yooyu nañ sàmmanteeg moom 100 francs yooyu nañ sàmmanteeg moom mba di ko joxe ndax dafay bokk ci li nga xam ni su Mambaax Top demoon ba am gàllankoor daara ji day jóg jël ca social ba dem seeti ko ci turu mbooloo mi yépp kenn ku nekk saw ñaq dem ca kon ñu ngi tuub ci kàddu yi dafa mel ni waxtu yu gudd na ñu ngi yeewi mbooloo mi ba beneen yoon insha allahu rabbi من وازى زوجي